والصلاة والسلام على سيدina Muhammad wa sallim. kon ñu jël alxurufu ashaakinatu mooy xaraf yi nga xam ne dañuy maas sukun maas ka bu roo bi nekk si kaw ñu fas yéene ko jël tey alxurufu ashaakinatu mooy maas sukun incha allah. Abu abu amu ax jad tadrib numéro 1 xad hal nam man da ran law sal kay yaa ngi ne di am ñaari tomb dégg ngeen bàyyi ko xel ak kaw tamit niñ ko xëy bindee nii kay la lam ba bal ba bi nag day am fataxa maas ka fataxa dégg ngeen bal la lan da an naam wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Allahumma salli ala Muhammad.